tey ki ñuy waxtaanee histoire am mooy ki nga xam ne yàlla teg na ko ay natt yi xaw a yéeme lool dafa tiim ñaari soxnaam di génn àdduna mënu ci dara mu tiimaat ñaari doomam génn àdduna te mënu ci dara lu waral loolu ak nu mbir moomu demee ak kooku mooy kan. balaa boobu maa ngi lay invité bu dee gan nga abonné di like di partager vidéo yi bu leen fàttee commentaire. jaa ngeen jëf. kooku la ñuy wax Muaz ibnu Jabal. Muaz ibnu Jabal bokk ci waa Ansaar. moom nag ba muy tub di dugg ci lislaam mu ngi am 18 ans fukki at ak juróom-ñett mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jaayante ak Yonent bi ci bay'atul aqabatu saaniya ca Makka daal di dellu Medina. Muaz ibnu Jabal nga déggee ci ni teel naa dugg ci lislaam lool ndax jamono ji boobu waxambaane la. moom nag ba mu duggee ci lislaam bokk na taxawaay yi mu njëkk amal mooy dafa doon toj xërëm yi nga xam ne moom la ñenn ci nitam yi doon jaamu rawatina waa giiru Bani Salama. moom ak ki ñuy wax Saalaba ak ki ñuy wax Abdullah ibnu Unais ñoom ñoo féete woon Medina di daal di toj xërëm yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Muaz ibnu Jabal nekk jàmbaar lool nekk ko ràññeekoon lool. moom nag mboolem xare yi ànd na ko ak Yonent bi. xare Badar ba muy am fekk na mu ngi am ñaar fukki at ak benn maanaam 21 ans kon nga ba déggee ci ba léegi jamono jooju ndaw la woon. moom nag nekk na ak Yonent bi ànd ak moom ci diirub xare Yonent bi doon amal am ci ay taxawaay yu am solo ba ci atum juróom ñeenteel mi ci la ko Yonent bi yebal ca Yaman ngir mu dem amal fa ab daawa. bokk na ci li ko Yonent bi digaloon mooy bu demee dafa tabax ak jàkk. ginnaaw bi ko waa dëkk bi nangulee ak ya ca aju mu jàngal leen seen mbirum diine woo leen ci lislaam jàngal leen fonk lislaam yi ak ya ca aju. moo tax jàkkam jooju mu tabaxoon foofu bokk na ci jàkk yi njëkk a tabax ci lislaam ginnaaw jàkk yi nga xam ne ñoom lañ tabax ca Medina. Muaz ibn Jabal nag noonu la nekkee woon ca Yaman moom ak Abul Musa al-Ash'ari ku nekk di woote benn pegg bi ci Yaman. moom nag ku ràññeeku woon la lool ci xam-xam. Yonent bi sax daan na wax ni ki leen gën a xam lu dagan ak lu araam mooy Muaz ibnu Jabal. mu bokk it ci ñi nga xam ne teel nañ mokkal alquran lool. moom nag daanaka mën nga ne xaw na yàgg Yaman ndax ba mu fay jógee di dellu si fekk na Yonent bi génn àdduna. moom nag ginnaaw ba mu dellusee bàyyi ko ca Yaman dafa daal di dem ca Saam. bokk na ci li tax mu dem Saam mooy Yazid ibn Abi Sufyan moo bind Seydina Omar bataaxal di ko xamal ni waa Saam de ñu ëpp ci ñoom tuub nañ dugg ci lislaam waaye nag soxla nañ koo xam ne moo leen di jàngal seen mbirum diine ba noppi it di leen jàngal alquranul karim. ci noonu Omar daal di laaj ñan lañ koy tànnal ñi nga xam ne des na leen yebal. ci lañ ko proposé juróom ñi Muaz ak Obada ak Ubay ak Abu Ayyub ak Abu Darda. bañ ko proposé juróom ñi nag ñu xamal ko ni nag kii di Abi Ayyub dafa xaw a magal te Ubay dafa xaw a tawat. ci noonu Omar daal di tànn ñett ñi bàyyi ñaar ñi daal di tànn Obada ak Abu Darda ak Muaz ibn Jabal. kon ñett ñi ñoo mujjee dem ca Saam ngir jàngale jëfa diine l'islam. mu ne leen boo leen demee na ngeen tàmbalee ca Hims boo leen jàngale seen mbirum diine ba ñu xaw a dëgër ak alquranul karim ngeen wéy kenn ci yéen na dem ca Dimashq ka ca des dem ca Palestine ndax jamono jooju ngox yooyu yëpp boo ko boolee moom la ñuy wax Saam. ci noonu ñu daal di doxalee noonu mbir mi. Muaz ibn Jabal lii moo ko yóbbu ca Saam mu nekk fa ab diir daanaka sax fa la ko xare yar mu fekk mu taxaw ci taxawaay bu am solo. jamono jooju nag kii nga xam ne mooy Abu Ubayda moo fa nekkoon gouverneur ginnaaw ba ñu simmee Khalid ibnul Walid. Abu Ubayda moo fa toogaloon amirul mu'minin. moom nag foo nattoon ay ngëneelam rek weesu na ko. bokk na ci li ko ay moroomu saxaabam seedeel ku ci mel ni Abdullah ibn Abbas ku ci mel ni ñoom Sahl ak ñeneen Muaz boole nañ ko ci ñi gënoon mokkal alquran waaye tamit boole nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ubbee di def ay fatwa ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dund di tontu ay masala ci wàllum diine di leeral lu baree bari ci mbirum diine. ñetti ñi ñoo doon ubbee ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te kii di Muaz ibn Jabal bokkoon na ci. ñetti ñooñu mooy Omar ak Osman ak Aliyin ak ñeneen ñetti ñoo xam ne ci ansaar yi lañ bokk ginnaaw ñetti ñeemale limal te bokk ci muhajirin yi. mooy kan Muaz ibn Jabal mi ñuy waxtaane ak Ubay ibn Kaab ak Zayd ibn Saabit. ñii tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ doon ubbee ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax seen xam-xam gu bari. bokk na it ci ay ngëneelam Abdullah ibn Mas'ud daan na wax ni inna Muaz ibn Jabal kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin. moom daal tënk na Muaz ibn Jabal xamal ni
wax dëgg yàlla ku fegu woon la ku doon sell la digganteem ak boromam dara yi bokkaale newutoon ci moom daawutoon bokkaale suñu borom ci benn anam. ay tagg yu ko saxaaba yi tagg fokk na rek weesu na ko. bokk na ci ay ngëneelam lu Abu Idris al-Xawlaani wax nee na man de dem naa ca Xims daal di dugg ci jàkka ji fekk fa saxaaba yi ñu baree bari luy tolloog fanweer ci ñoom ñu bari di jàngee ci ñoom ñuy waxtaan ay masala ci wàllu diine waaye seetlu naa benn waay boo xam ne dafa toog rek beru saa bu gaa yi musaana wute rek dañuy dellu ci moom mu daal di leen leeralal ci li nga xam ne moom la ñu wute wala ci li nga xam ne ci lañ xaw a réeroo. nee na ma daal di laajte waa ji moom mooy kan ñu ne ko kii de mooy Muaz ibnu Jabal. nee na ci saasi ma daal di toog wetam ndeysaan am mahabba bu rëy a rëy maanaam ma am cofeel ci moom. Muaz ibnu Jabal nag ay bëtam dañoo xawoon a jël ginnaaw ba mu nekkee ak saam ca diir ci la leen yàlla nattu benn mbas mu fa ñëw ñu koy wax Taa'uun Amwaas daal di faagaagal ñu baree bari ci saxaaba yi ak ci waa saam ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon ci Amawaas ak la ko wër. mbas moomu nag bàyyiwul Abu Ubayda mi nga xam ne moo fa toogaloon amirul mu'minin moo fa toogaloon Seydina Umar ibnul Xattaab noonu la Abu Ubayda ñàkkee bakkanam ci mbas mi. Muaz ibnu Jabal moom it ñaari soxnaam noonu lañ ñàkkee seen bakkan ci mbas mi yàggul dara ñaari doomam it daal di ci ñàkk seen bakkan muy lu tiis lool. loolu nag mu ngi amee woon ci atum fukk ak juróom-ñaar maanaam 17 jàpp 18 waaye mbas moomu bàyyiwu leen ba mu jee yóbbu Muaz ibnu Jabal moom it ci mbas mi la ñàkkee bakkanam ba muy génn àdduna nag mu ngi am luy tolloo ci fanweeri at ak ñett am ñu ne fanweeri at ak ñeent maanaam 33 ans wala 34 ans ci la génnee àdduna ci atum fukk ak juróom-ñett maanaam 18 ca Sham. kon kii mooy Muaz ibnu Jabal nii la làkkoo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.